même nekké xalé bu ndaw la ko yoré ba tay fi la teud sang la yew ay 6h la yew dem fi sa ben dekk do bi fi légui ci la joggé taxaw ci mbéd mi ben xalé goor fekk ma fi nama tante xana yego li xew señor gal gi ni me doxé ni bi lay walay de neexuma Sénégal jël na yoon wo xam ni fami téere neexuma li ci metti mooy suñu ndawi réew mi ñoo ci gaa ñoo ko ñàkk seen bakkan ñaata doomu réew mi lañ fi boom te ñoom defuñu dara nday saa ak ñi caabi féeti ginnaaw te kenn xamul ci luñu ne yëru mànde sanko doomu aadama popul bu tudd gint jàmm yew daj na xar et pourtant ku fi falu ci ñun nga jaar ba ñu jox la lenge yi fii lu toxra nga ñu baadoola yaay fiim cere buur askan bi ñepp ñoo ngi ñaan ngir jàmm delu si yëru mànde waaye bu ñu bàyyi noonu ba mu nar a taal suñu réew ñu war a booloo jow suñu gaal mu jëm ci kanamam booy Sénégal suñu réew nañ booloo bokk nday ak baayo munoon naa gën a jeex politiciens yi yërëm askan wee waaw Sénégal suñu réew am dëtt nekk si ville bi bokk nday ak baayo Sénégal jàll naa leen suñu doom yi ndax di jur doom am ci moom yaakaar mu xëy na ñi bi sur netti na lal masa cuna sapeur yeeg médecin yi gis nañu seen taxawaay lekku leen naanu leen nelawoo leen seen dëkk moo leen ñor Sénégal suñu réew jàmm daal moo fi xaaj ñi ci kaw nañ yërëm ñi ci suuf loo lay dëgg Sénégal suñu réew munoon naa gën a neex Sénégal suñu réew peuple.